إله إلا الله فال لا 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 إله إلا الله فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb Serigne Cheikh Fall Jëmb yàlla na fa yàgg te wér ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. mbokki murid yi mbokki taalibe yi mbokki alali Cheikh Rafal ñu ngi leen di seere baax ñu ngi nuyu mboolem ko bokk ci daal alali Cheikh Rafal te jiital nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér ak njabootu Serigne Touba gépp di ki teg njabootu di nu teg Serigne Cheikh Fall Jëmb mu yàgg fi loolu te wér ak njabootu Cheikh Rafal gépp di siyaada alali Cheikh Rafal gépp di jël sama nuyoo ak sama siyaar di ko teg ci loxol soxna Jaari Batu Cissé ma ngi gën mu àggale ba ko ci mboolem ko nekk ci daal alali Cheikh Rafal di nuyu waa réew mi bàyyi ma di sax ci njub ak mboolem ñu nekk fi ci Sénégal waa bitim réew si Mor Ndiaye ak mboolem ku nekk bitim réew ma may nuyu bu baax porte-parole daal alali Cheikh Rafal suñu baax Korea naa ne ak sore ma tax waaye kaddu gi moom la waroon kaddu gi nag kii di wax ak yéen di Sidna Omar Seck Nourou Day ni général moom si Cheikh Jëmb mel ne fii ci àjjuma ak tey jii ñu toogaat ay xéwal yi jëm ko si Cheikh Jëmb mu mel ne ba liggéey boobu moo xam ne tegoon na ko ci daal alali Cheikh Rafal muy këram googu ñu doon yeesal ci miir ba ak mbaar ma ak ñu newoon ca ba tey nag yàlla dogal ñu sëkk mbaar ma war ko lay ba mu set wecc sëkk ko tey jii nag mu digaloon ñu toggaat xéwal ya moo waral tey jii ñuy nekkaat fi togg xéwal yi tollaat ci fukki mën ak juróom lépp nag di tawfeexam ak dooleem ñu ci sant Cheikh Rafal bu baax a baax a baax di wax ne liggéey bi nag toll nañ ci finition daanaka ñu ngi ciy woowaat ñëpp rek ndax liggéey la boo xam ne li may wax saa su ne sëñ bi ko diglee ñu di ko def te sëñ bi lu mu digal lu ne njariñ la te sëñ bi dara taxul dara boppam taxul suñu muy defalu dara bëgg ñoo dimbali képp tax muy deflu kon nañ jàppaat liggéey sëñ bi bu baax te xam ne ñàkk jariñu bëggut am Cheikh Rafal nee na yitte moo yetti buntu te ku ñaan ñàkk soo jëndee am kon nañ Cheikh Rafal ni daan wax ne luy jaay ci yàlla rus naa koo ñaan kon sëriñ baa ngi fi bëgg nañoo dimbali li ñuy def loolu nañ ci daw jëm jaayanteeg moom liggéey ko liggéey bu rëy ba tax nag mbaar moomu kon tey ci àjjuma ji murid yaa nga ca di ko lay fas yéene koo sëkk bu dibéeree dañ ko war a ubbeeg bisu xasida bis bu mag ndax ku xam Cheikh Rafal xam xasida te suñ say jëmm ñëpp xam nañ ne mooy Cheikh Rafal ñëpp xam nañ ne mooy Cheikh Rafal kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax dibéeree daal la bëgg sëñ bi nag ñu ngi ciy woo ñëpp dibéer di woo axlu xasida gépp ak waa daal alxuraan yëpp ñu yenn faa jàng xasida ak alxuraan tuddi yàlla ba ngoon mu yeewi ñëpp daa dellu sa kër ya loolu nag ñu ngi ciy woo kii xam te nii ku tudd xasida fii ci Touba ak ci réew mi ak bitim réew fu ma doon sa xel dana ci dem muy sëñ Amsatu Mbakke ñu ngi ko ciy woo jokkoon nañoo sëñ Seex ñu ngi ko ciy woo ci bis boobu ak njabootu xasida gépp ñu ngi leen di woo ci bis boobu ak jàngkat yëpp sëñ Ilimaan Touré Ibrahima Gueye sëñ Abdoulahat Touré gaa yëpp bëgguma lim duma lim ma tax sëñ Abdou Diakhane maa ngi lay ci woo ndax yow yaag alali Cheikh Rafal benn ngeen kon jërëjëf sëñ Mame Mbaye Badiane Mame Mbaye waxet bis boobu it maa ngi la koy yëgal bu baax ngay ko mbokk mi yëpp maa ngi xasida yi Baye Moussa Thiam Baye Moustapha Diang Maraxib Baye Nis Mbaye Nourou Darayni Baye Moustapha Diop Maraxib ak lu xasida gépp ñu ngi leen di woo ci bisu Cheikh Fall Jëmb boobu kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan tawfeex di wax daal tëjal ñi ngi waat ci añ yi nii war a yóbbul sëriñ bi ci liggéeyam boobu ca këram ga te dibéer it noonu ko fas yéene def
ndax la xew ak bernde yëpp ci fii ci daar ji lay jógewaat kon ñi jàng xas dañu leen di woo fas yéene leen a berndeel bépp xeetu bernde boo xamante ni nit dana ko bernde woo fas yéene ngi fa yóbbul Cheikh Rafal kon jërë ngeen jëf wa salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh la ilaha illallah faal la ilaha illallah faal. waaw nuyoo bi nag ñu ngi ciy jiital Serigne Cheikh Jëmm ak suñu jëwrin Seydina Omar généralu daayira bi ñu ngi leen di siyaarewaat bu baax a baax di nuyu mbokku taalibe yi ñëpp nag. waaw niñ ko waxee daal comme niñ leen koy waxee daal saa su nekk rek yaa ci jamono bi ñu ngi nii di waajal xéewal yi nga xam ne moo jëm ci liggéeyu Serigne Cheikh Jëmm Fall bi waaw di ci nuyu góor yàlla yëpp nag waaw di leen siyaare di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax waaw di ñaan tamit góor yàlla yi kenn ku ci nekk gën a jekku ndigalul sëriñ bi ba saa su nekk li nga xam ne moo jëm ci kër sëriñ bi ñu koy gën a man waaw di ci gën di dooleel ndigal lu jóg jëm ci kër sëriñ kër maam Cheikh Ibrahima Fall waaw ñu wane ci sunu bopp ba ku nekk xam ne alalu maam Cheikh Ibrahima Fall wane na boppam ci ndigal lii nga xam ne moo jëm ci kër Serigne Cheikh Jëmm Fall ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax nag te di leen siyaarewaat wasalaam. la ilaha illallah muhammadu rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadu rasulullah فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله محمد رسول الله فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال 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 لا إله إلا الله فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله فلا إله
kon jotaay ji ñu xam ne sëñ Cheikh mii mooy jëwriñu jotaay bi bu ñaan jotee it ngeen tàllal seen loxo mu ñaanal leen. kon nag sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf nag ku jëfa ko moom ku jëful bokku ci. sëriñ bi xam na li ngeen yendoo bu baax gannaaw bi ngeen xamee bëggam mu digle lim digle ci kër gi boobu tey ji bàyyiwu leen muy góor ñi muy jigéen ñi muy mag ñi muy ndaw ñi ñi dëkk ci biir kër gi ak ñi dëkk ci koñ bi ak mboolem murid yi nga xam ne ñoo ngi bàyyi koo Touba ak lu ko wër ba ci Ndakaaru. Seydina Omar Seck ñoo ngi lay siyaar bu baax di la jaajëfal bu baax a baax ndax bu dee ci saayir ba leen sëñ bi yeewee ci àjjuma ji ngeen noppee ci mbaar mi leen sëñ bi yeewi waaye bàyyiwu leen nag benn yoon boobee defaroon ngeen ay añ ak lim ci war a àndal lépp ngeen andil ko sëriñ bi. kon xam ngeen ni yéen saa yu sëñ bi wooteeb liggéey lépp lu jëm ci jumtukaay yi murid yi soxla yéen a ko def ba ci tey jii nag wi ngeen wuti ak it xéewal bi ngeen defal donge yëpp waaye ndokk ba yàlla dul jaawale jëf yi. baat bi ngeen wax alalu Cheikh Ibra Fall nag jamono ju ne yéen a ngi koy gën a firndeel yéen a ngi ci nekk waaye ndokk ba yàlla dul jaawale jëf yi jaa ngeen jëf jaa ngeen jëfati. ñi dellu soññeeti rek ñu gën a góorgóorlu gën a feddliwaat suñuy laxasaay bu baax di jaajëfal sëñ Xaadim Njaay bu baax mu sëñ Basiru Njaay Baye ak mbooleem daayira bi ma àndal jóge Touba ñëw gannaaw bi mu jotee ci sëñ Magay mii mu jot ni xam ne am na équipe bu ñu soxla ci wàllu raax bi sëriñ bi mu ko soxlaa tey ca suba sa lañ xëy si ñoom boobu ak tey ñoo ngi ci bëggub sëriñ bi nee na jàngeen jëf ndokk ba yàlla dul jaawale jëf yi. ñi nga xamee ne ay soxna lañu it gannaaw bi ñu xamee ni li ci ëpp ci buub ak lay jigéen yee ko man muy mag ñi muy ndaw ñi ñëpp ñëw nañu góor ñaale it ne ci seen biir ba ci njabootu Baay Ibrahima ñu ngi bi sëriñ baa ngi leen di sant bu baax moo ngi leen di gërëm bu baax na ngeen rafetum njort te dalal seeni xel bu baax ndax xam ne ni kenn dong mooy fay muy sëriñ bi te sëriñ bi dana leen fay ba ngeen doyal ndax wér gi leen sëriñ bi jox doole ji leen sëriñ bi jox iñaanewu leen ko sëriñ bi ndax sëriñ bi mën naa woote liggéey duñ leen fi seen dëtu te it sëriñ bi am nañu ko mën a liggéeyal dinañ ko liggéeyal sëriñ bi fay leen waaye xam ngeen ni kat li ngeen bëgg ci loxoy sëriñ bi la ne te xam ngeen ni sëriñ bi li muy santaane it yéen a ko war a defal ndokk bi ngeen ñëwee ak seen doole ak seen wërsëg ak seen lépp ba fexe ba bëggub sëriñ bi saafarawu kon na ngeen xam ne seen bëgg dana saafarawu na ngeen feddiwaat seen i laxasaay bu baax xam ne wàcc amagut da di mbooloo mu toll nii buñ fi teewee foofu rek sëñ bi jaajëfal leen bu baax a baax sëñ Baye jëwriñ jërëjëf jërë ngeen jëf sëñ Cheikh it ñoo ngi lay sant bu baax a baax ñoo ngi lay gërëm bu baax a baax boobu tey jii yéen a ngi toog fii pënd bi di leen fi fekkit ngeen di soññee di jaajëfal bu baax ndokk ba yàlla dul jaawale jëf yi benn jëf du jaawal ak morom ja ngeen tàllal seen loxo sëñ bi ñaanal leen jaa ngeen jëf jaa ngeen jëfati tàllal leen seen loxo sëñ bi ñaanal leen amiin yaa rabbal aalamiin jaajëf Fall Ndiaga bismillah barke borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh mbokki jullit mbokki taalibe yi soxna Diagne Cissé Diallibatul Maraxib soxna Bourid Maam Cheikh Ibrahima Fall di technicien waaye secrétaire général daara alalu Maam Cheikh Ibrahima Fall murid bu mag ba daara Serigne Sédhiou Fall moo leen di nuyu baax a baax di leen ziar waaye gi dëgg ñoom ak ziar bi Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides Serigne Sédhiou Fall xalifa général des Baye Fall yàgg fi lool te ànd ak wér jiital ci néew bi ak ziar bi jëwriñu daara gi Seydina Omar Seck nuuru daara ni général murid bu mag ba Maam Cheikh Ibrahima Fall nangu ndigal waaye jàmbaar Serigne Cheikh Fall jëmbu ak mboolem ñi nga xamante ñoom lañu àndal liggéey bi waa daara alalu Cheikh Ibrahima Fall yëpp rek yi nekk ci réew maa ngi nekk ci biti réew ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar waaye di leen jaajëfal ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne jamono june sa su ne ñu ngi koy taxaw ci liggéeyu Serigne Cheikh Fall jëmb fi ci Paleen Mbacké Bawal ñaari Baye Fall tey nag nekkoon bisub raax bâtiment soxna yi waaye bisub yeesal li nga xam ne setal li nga xam moom mooy mbaar mi sëkk ko bu ñu noppee lay ko muy lu am solo macha allah bëgg nañ lool ñu ngi sant ñëpp di jaajëfal ñëpp waaye di jaajëfal bu baax jëwriñu daara ji di alalu Sidi Ibrahima Fall suñu waajal murid bu mag ba ci taxawaay bu rafet bi ndax kenn ku ne xam na ne ajuma bi jàll ci lañ doon kule li nga xam moom mooy bâtiment soxna yi te teewul ndeysaan dafa wax waa daara gi ñu daal di jaayante li nga xam ne moom mooy bernde yi ndax loolu lépp ci ndigalul sëriñ bi la woon moom sëriñ Cheikh Fall jëmb waaye lépp rek ci ndimbalam la kon nag ñu ngi ko ñaan mu yàgg fi lool
ci ànd ak wér waaye ngi takkaat laxasaay bu baax a baax rek xam ne ba léegi dinañ ko àndaat ak yéen dimanche bi ñu jëm incha allahu rabbi fi ci biir kër Serigne Cheikh Fall Jëmb xalif général des Baye Fall borom daara ji ci bisub xasida ak alxuraanul karim bi nga xam ne ñu ngi ko fi amal ngir ubbee ko li nga xam ne moom mooy mbaar mi ndax kenn ku ne xam na ne koor gi egsi na ba noppi moo tax nag ñu fas yéene koo waajal bu baax a baax kon ñu ngi soñu ñëpp rek ci ñi teew dimanche incha allahu rabbi nañ ñëpp teel a ñëw waaye sañ sa barafet indaale alxuraan ji xasida yi fas yéene durus waaye fas yéene bernde yendoo ko suba ba ngoon jot ci kàttanu yàlla suñu borom subhanahu wa taala lépp rek ngir sante ko ki nga xam ne moom mooy borom daara gi Serigne Cheikh Fall Jëmb nekk fi ci biir kër gi moo ñu dimbali boppam li mu waxoon nañu dinaa leen dimbali ba àdduna sépp xam ne dimbali naa leen ndimbal googu nag moo waral waa daara gi tamit fas yéene ko delluwaat njukkal moom Serigne bi daal di ko ñaan mu yàgg fi lool ci ànd ak wér kon ñu ngi woon ñëpp rek dimanche incha allahu rabbi fu waay mën a nekk ci réew mi wala ci biti réew rek nga teew fi ci Paleen Mbacké Bawal ñaari Baye Fall kër xalif général des Baye Fall borom daara gi di alalu Sidi Ibrahim Fall sunu waaja murid bu mag ba waaye ñëpp rek mboolem ñi nga xam ne ay dëkkandoo lañ wóolëre yi xarit yi ñëpp rek ñu ngi leen di jaajëfal ci seen taxawaay bu rafet macha allah bëgg nañ la rawatina nag suñu mbokk yi nga xam ne waa Assalaamy TV jamono june saa su ne ñuy ànd ak ñun liggéeyub Sidi Ibrahim Fall sunu waaja murid bu mag ba ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ñoom it di leen ñaanal fan bu gudd wér gi yaram waaye xewal yu bari lool ngërëmal borom Touba ci doole yi Jalibatul Maraxib ba léegi nag liggéey bi des na kenn ku ne xam na ne koor gi léegi mu ñëw moo waral ñi daal di fas yéene rek daal di def bisub xasida bi daal di tëj bu ko defee waagal mën a waagal koor gi lépp nag ci ndigalul sëriñ bi bu ko defee bu ñu wooree ba noppi dësiwaat ci mbaan mi finition yi nga xam ne war nañ ko cee defaat lépp ñu daal di koy eggale ak li nga xam moom mooy liggéey bi nga xam ne des na ci kër gi te lépp waa alal di Cheikh Ibrahima Fall yi sasoo woon ko jaayante woon ko ak sëriñ bi fas yéene nañ ko eggale incha allah rabbi ginnaaw korité bi kon ku lu koo xam ne rek am nga pas-pas ak yéene tàbbal ci sa addiya mën nga koo yónnee ba léegi ci numéro Orange Money yi wala numéro Wave yi lu ci mel ne 78 534 89 11 78 534 89 11 Orange Money la waaye Wave la ci turu Omar Seck wala ba tey ci turu Diagne Cissé ci 77 649 95 88 77 649 95 88 moom tamit Orange Money la waaye Wave la ci turu Diagne Cissé kon ba léegi rek liggéey bi dafay wéyal ñiy laaj addiya yi kon ku lu koo xam ne yaa ngi teewlu Assalaamy TV ak foo ko mën di teewlu ci réew wala ci biti réew rek ñu ngi leen di soññ bu baax a baax ñu joxe seen addiya ci numéro yooyu wéyal liggéey sëriñ bi te xam ne lu waay def rek sa bopp kenn ko ne loo jëf rek yow yaa ko moom rawatina nag liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul suñu yaakaar tey ëllëg muy mbaaram ndogu yi nga xam ne ci lay toggalee Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul suñu yaakaar tey ëllëg ñaari jëmm kenn ndogoom yu tedd yu sell yooyu ñu fas yéene nag doon yeesal mbaar moomu doon ko layte ji waaye doon ko sëkk suufu si njaareem kenn ko ne xam ne boo ne Touba njaareem ne Mbacké Bawal waaye Paleen ñaari Baye Fall lépp rek nag di ki ci biir moo ñu dimbalil boppam kon ñu ngi koy sant bu baax moom Serigne Cheikh Fall Jëmb waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ci kanamam ñoom ñëpp rek ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ku ci mel ne Serigne Magay Ñang Baye Fall Serigne Omar Doumbouya Baye Cheikh Mbaye ñoom ñëpp Baye Jibi Diagne Baye Mbaye maçon waaye Baye Mbaye borom bernde yi Baye Mbaye Diop ñoom ñëpp ak mboolem soxnaam yi nga xam ñoo nekk ci biir kër gi wax dëgg yàlla suñu yaay soxna Oumy Fall waaye suñu yaay soxna Mbaye si la Baye Fall Serigne Cheikh Fall Jëmb bu ko defee buñ ko tegee seen loxoor ñoom ñaañoo rek dañu ko mën a jàllaleel mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ nekkal ci biir kër gi waaye waa café gi ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen taxawaay bu rafet jamono junne saa su ne waaye waa kër général ci taxawaay beeg benn yu am solo yi nga xam ne fan yëpp seen kër lañ ko doon toggee te wax dëgg yàlla dara ñaaw ci lépp rafet na waaye lépp ànd naak mbégte ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm waaye kull koo xam ne rek seen numéro mi ngi daal gi daal loolu Cheikh Ibrahima Fall murid bu mag ba dara Serigne Jëmb Fall daf yàgg loolu tànn ak wér ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp rek saxaadatan wa barakatan wa xaafiyatan fi jaare nii ci barkeb murid bu mag ba Mame Cheikh Ibrahima